asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla jul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di nuyu leen ñaanal jàmm ak wér leen may ñaari mbir nag benn bi mooy wàllu soj mi am fan yi te ànd grippe bu la dalee wutal ngëpp loxo ngëpp xobu karasol ngëpp xobu ngeer ngëpp xobu enkalañ karasol ngeer ngay boole ñett yooyu moom fu mu fay soj moomu dugg fan yi te ànd grippe bi fa la yem enkalañ ngeer ak karasol ngay jaxase boo tibbee sa loxo moom fees nga baxal ko si litre ndox 5 minutes nga segg ko di ko naan par genn wàllu kaas boo ndekkee boo añee boole ñaareel bi li ma leen di may si wàllu ubbeeku mooy 777 basmala da ngay def 7 def 70 def 700 basmala mooy bismillah rahmaan rahim boo ko def si benn jataay si kàttanu yàlla na la xéwalal doo ko def leen